Assalamu alaikum, dear friends, subscribers from everywhere. Nice to catch you again on your favorite YouTube channel, Feel Fast English in Wolof. In today's lesson, guys, we gonna talk about some confused words in English. It is an interesting lesson, right? Assalamu alaikum mbokk mi ñu ngi lay dalal bu baax ci seen YouTube bi nga tàmm muy Fast English in Wolof. Tey suñu leçon bés bi dañuy jël ay confused words maanaam ay baat yu niroo ci anglais mu nar a nekk leçon bu am solo bul dem fenn taaxali tuuti ñu ngi ñëw ànd ak yow ci leçon bi. Ok, comme ni ma la ko waxee sànq tey dañ lay indil ay baat yoo xam ne dañoo niroo lool ci anglais. yenn saa ñu bokk niñ leen di bindee bokk niñ leen di liiree waaye duñ bokk fii ci baat yi njëkk yooyu noonu mooy live ak live. Live ak live. Live ak live soo xoolee ñoo bokk niñ leen di bindee waaye bokkuñ niñ leen di prononcer te aussi tamit li ñuy firi bokkuñ ko. ñu xool ñaari baat yooyu su fekkee live moom ab verbe la comme nga ne I live in the outskirts. I live in the outskirts mooy maa ngi dëkk ci banlieue bi mooy I live in the outskirts kon live bi lu muy firi mooy dëkk, right? waaye suñu waxee nag live yaa ngi gis du xam nga kon prononciation bi wuute na ndax fii da ngaa wax live fi nga wax live. suñu waxee live nag moom adjectif lay nekk, adjectif luy melal. Live boobu lu muy fii mooy en direct comme ngay seetaan dara en direct. Example, I am watching the match live on my cell phone. I am watching the match live on my cell phone. mu ne maa ngi seetaan match bi en direct, right? ci sama téléphone. maa ngi seetaan match bi en direct ci sama téléphone. kon gis nga live bi mooy dëkk, live mooy en direct. beneen bi ci tege mooy lives ak lives. right? Lives ak lives fii ñoo bokk niñ leen di bindee bokkuñ niñ leen di liiree te aussi tamit bokkuñ li ñuy firi. dégg ma wax la seen différence ñoom ñaar. su fekkee lives moom plurielu life la maanaam life baatu life soo ko jëloon bëgg koo def lu bari bu boobaa lives ngay wax. Example, our lives are full of joy. Our lives are full of joy. maanaam suñu dund dafa fees dell ak mbégte. waaye suñu waxee lives bu boobaa day nekk verbe boo xam ne live si live la jógee verbe bu ñu conjugué live ñu conjugué ko. lives bi si ban lañ ko conjugué si présent simple third person of singular dañ ko conjugué si présent simple jëf ju teew si third person of singular si ñetteel nit ki. su fekkee jàng ko present simple cliquer si loolu noonu di affiché su ko defee di nga mën a jàng leçon bi xam naka la ñuy defee present simple xam present simple mooy lan. lu am solo la ci anglais, right? ok kon lives bi si live la jóge verbe live ñu conjugué ko troisième personne moo tax ñu ne he lives in Dakar. He lives in Dakar moom mu ngi dëkk Dakar, right? kon loolu mooy différence entre lives ak lives. beneen bi ci tege mooy guy ak gay. ñaari baat yi moom ëpp naa jaawale, right? moo wax la benn bu ne lu muy firi. su fekkee guy moom ab noo la, it's a noun.
lu muy tekki mooy ab góor, a man wala a man lay tekki, right? Comme nga ne I saw this guy yesterday. I saw this guy yesterday. Waa jii nii gis naa ko démb. Waa jii nii gis naa ko démb. Kon guy day firi waaji, right? waaye nag sometimes nag guy bii nii du firi góor kese, maanaam day nekk loo xam ne góor ak jigéen ñoo koy bokk. Loolu fan lay amee? For example, su ma duggoon ci benn salle fekk fa ay góor ak i jigéen, foofu mën naa wax hey guys, right? Bu boobaa nag guys bi góor ñi ak jigéen ñi ñëpp koy bokk. ñu xool exemple bi nga xam ne góor ñi ak jigéen ñi ñoo koy bokk. Comme exemple nga ne what you guys want to do today. What you guys want to do today. waa gars yi loo leen bëgg a def tey? waa gars yi loo leen bëgg a def tey? What you guys want to do today. Kon lii dama jàkkaaroo ak mbooloo boo xam ne ay góor ñoo si ne ak ay jigéen, moo tax ma utiliser guys. waaye su nekkoon kenn la bu boobaa nag góor laay waxal, right? wala da ngeen gis sometimes ma naan hello guys, gars yi na ngeen def. ma ne hello guys, welcome back to Fast English in Wolof. guys boobu noonu ay góor la ak ay jigéen laa si jublu, waaye jublu ma si benn waay. ok bi nga xam ne nag moom lay xaw a nirool mooy gay. Gis nga prononciation bi dafa changé complètement. guy, gay, nga bàyyi xel bu baax niñ koy bindee BGUY bële GAY. xam nga xaw nañoo wuute jaawale la nag sometimes day yomb. gay bi li muy firi ab noola boo xam ne li muy firi mooy borom ñaari tur yi, right? borom ñaari tur yi lay firi. comme nga ne he is a gay. moom la, right? borom ñaari tur yi la. ok waaye nag gay bii nii, gay sometimes day nekk adjective boo xam ne lu muy firi mooy joy and happiness, maanaam bànneex, mbégte ak bànneex, right? comme exemple nga ne she felt so gay on her wedding day. She felt so gay on her wedding day. moom dafa kontaanoon lool ci jouru mariage am. wedding day mooy jour mariage, jour ceet. yaa ngi gis kon gay am na ñaari signification. mu nekk ki nga xam ne borom ñaari tur yi la, ak ki nga xam ne ak loo xam ne li muy firi mooy happiness ak joy. waaye anglais yi dañoo dem ba nga xam ne gay bii nii duñu ko recommander, maanaam duñu bëgg nit ñi di ko utiliser pour wax happiness, parce que day xaw a kii tuuti, day neex a jaawale. moo tax anglais yi dañoo dem ba nga xam ne gay bii nii utiliser tuñ ko lu bari pour wane mbégte wala bànneex. mais dama la ko indi rek pour foo ko gisee, right? foo gisee xam ne gay bi kat defal ndànk, yenn saa yi mën na nekk non, yenn saa yi mën na nekk adjectif. waaye anglais utiliser tuñ ko, te maa ngi lay recommander aussi, maa ngi lay laaj biir tamit te nga bañ koo utiliser ngir wax happiness ak joy. soo bëggee wax kii dafa kontaan, neel she is happy, but bul wax she is gay wala nga ne she feel so gay, right? ok bi nga xam ne moo si mujj si baat yi nga xam ne dañoo niroo mooy diggante advice ak advice. right? advice ak advice. ma jaaraat si advice ak advice. bii sëla bii zë, ñaari baat yi nag dañoo jege trop. léegi ñu xool leen. su fekkee advice bi nga xam ne ngay prononcer mooy moom ab noo lay doon. advice comme nga ne
I appreciate your advice mooy rafetlu naa sa conseil kon advice mooy conseil lay biir right advice I appreciate your advice rafetlu naa sa conseil right but su fekkee advise bi nga xam ne z mooy si mujj advise mooy verbe bi mooy rek conseil nga lay biir kenn comme nga ne can you advise me on my decision can you advise me on my decision ndax mën nga ma lay biir ci sama décision ñaari baat yi ñoo niroo advise non ak advise verb right okay guys kon loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi mu nekkoon ay baat yoo xam ne dañoo niroo lool ci anglais su fekkee abonné go abonnel like vidéo bi di commenter te aussi gars yi dinañ ko partager bu baax a baax ok see you soon goodbye